taxaw ca balcon Youssou Ndour tàllal loo xam ne ko Braya mu ne naam mu ne ko 10% laa lay may ba Mansour Faye ci boppam ne ko Youssou 10% tuuti na dolli ko ci sax benn 5% ndax 15 la foo mérité dana ko am Braya nag moom ci boppam dana tontu ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour ca jaar ba nga xam ne def na ko kon ñu dem ba Ndar bàyyi leen ak Braya. may leen ma tuuti dama ne man Ahmed Fall Braya dama ne lu débraillé xamal la nekkul kon lu braillé ndax boo ñëwee ci kër ñu ne kër gi dafa débraillé mooy lépp a dérangé boo bëggee lu rafet da ngay braillé mu rafet kon kenn du débraillé maa ngi am mbégte ak contentement ànd ak sama jigéen maître Fatima Fall di responsable politique bu PDS fii ci Ndar ma koy gërëm di ko sant ndax jigéen la boo xam ne ci parti bi ñafe na ba am li ñu am waaye ma xamal ne Youssou Ndour na fàttaliku ne maam moom ay copain nañu am na loo xam ne waruma ko wax ndax xam naa ne xër gi mu xër ci Macky Sall moo tax mu wax ma loolu waaye ma koy xamal ne ko man Ahmed Fall Braya Ndar maa ko moom Youssou dama bëgg nga yem ca Médina te toog Médina te xamal ne Ndar am nañu ko moom dama ne Youssou da nga war a xam ne que yow tey Mansour Faye bu la wootee wala pour nga ñëw c'est pour montrer que ne am na lu mu manqué te ñun ñoo yor loolu kon dama ne la Youssou comme que yaa mën a taxaw jàppale Mansour man mii nga xam ne may Ahmed Fall Braya te débraillé dama ne Ndar dafa débraillé Ndar dafa débraillé boo demee goxu Mbaaj dafa débraillé boo demee Pikine dafa débraillé boo demee fi nga xam ne mooy place de France dafa débraillé et on va brailler la région de Saint-Louis kon moo tax ma ne borom sabar may ma une gis ngeen une deux Braya mooy Braya Ndar ni Braya mooy